Serigne Touba musul wax ne diw mooy ne sama xalifa waaw ci dundam. am na sama benn maam bu ñuy wax Jibel Fana Marama mosoon na seet si sëriñ bi bind ko lettre ne ko yaa xalifatul muslimin yow xalifa jullit yi bi ko Serigne Touba xoolee baatu xalifa bi dafa jël xalimba gi far ko ne ko baat bii de dana masa doon nguur ba yàq diine ji. parce que ni may wax ñun dañuy bokk ci këru diine yi bokk ci acteurs yi judd ci yaru ci suñuy maam judd ci man sama papa dund na 115 ans kooku lu mu la nettali ci li xew du deñ papaam dund 99 ans ñu fekkee entre Mamour Anta Sali ak sama maam fekkee wóolare Mamour Anta Sali ak Abdoulaye Niass mi jur Baye Abdoulaye Niass bu mag Abdoulaye Baye Niass fekkee kóolare Mamour Anta Sali sama maam ak maam Demba Bouda mi jur Ousmane mi jur Alaaji Malick kon suñu maam yi dañ ci bokk ci acteurs yi fekkee ko ba noppi ñu jàng def recherche topp archives yi xam ne xew Sëñ Tuubaa ne ko baatu xalifa bii nga bind de dana mas a indi fitna ci lislaam ndax dana mas a nekk nguur yàq ci diine lu bari moo tax bi mu fiy jógee waxul ne na am xalifa daf ne maam Cerno Birahim xam nga rakkam la na wuuf njaboot gi ak fere yi njaboot gi mooy waa këram fere yi mooy taalibe yi na wuuf mais tuddul baatu xalifa pour des raisons yu ñu mënta wax tax na bi fi Serigne Touba yéegee wuy ji boromam loola doxaluñ ko gannaawam dafa am lu tax maam Thierno génn moom xam nga maam Thierno ku képp ku jege Serigne Touba rek maam Thierno moo la ko gënoon jege ci xam-xam ci sell ci maandute ci ragal yàlla yemu ca kenn gannaaw Serigne Touba comme Seydina Ali ci yonent bi mu daal di rocceeku di xëccoo dem ci àll ba loolu sikkóori ci dëkkam booba toog fa di bay di jaamu yàlla gannaaw gi nag am na lu xew bañ xalifa am kooku jarul dugg en 1922 xalifa amaat ku nekk xam ne jarul dugg noonu la tubaab bi toppee xalifa yi nag placé leen bi ñuy dem nag ci indépendance xalifa yooyu ñoo fi nekkal tubaab bi ñëw signé woon la ñu war a signé ay 1800 1900 kenn alors lii kon gannaaw gi nag am na xalifa yu wuutuwaat xalifa gi di dox ak xilaafa gi mais am na ci ñu mën a bañ nag te xamoon li xew te bokk ci sët ya bañ mais am na ñu continuer woon nangu da ngay cité ku mel ni Serigne Cheikh Mbacké procès bii tubaab yi tëral muy système bi ñu tëraloon te mag ñi doon ko ñu signé woon ko ci 1800 et quelque nga xam ne moom intellectuel loon jàng ko léegi mu tëral procès boppam bu contraire ak tubaab bi moo tax jublu woon ak Senghor di xeex système bi mais ay bokkam ñoo ko doon xeex moom itam ndax système bi daf ko boole woon ak ci bokkam ñi di ko xeex Baye Niass daf ko xeex ba tudd ci suuf teg procès parce que xamoon na procès bi moom itam ñu bëri ci ay bokkam xeex ko ànd ak yenn chefs religieux yi ñu xeex ko donc amoon na ñuy bañ Alaaji Abdu bu ñëwee bañuloon bañu xeex waaye moom dafa doxoon diggante askan wi ak pouvoir bi bu ñu nar a lor askan wi mu taxaw ne du fi am mais nag alxuraan def ne fa xalafa bin bahdi xulfun ci biir xilaafa yi alxuraan nee na léeg-léeg mu dem ba ci xilaafa yoo xam ne yi addaa aw salaat dañuy dootuñ sàmm wanteeg li sariya wax te itam dañuy installé xilaafa ga ci seen bakkan alxuraan wax na ko waaw dootuñ sàmm wanteeg li diine digle te dañuy installé xilaafa gi xulfun wa tabaxoo shaxawaat ci seen bakkan ak seen bànneex actuellement ci lañ ko léegi nag procès boobu tubaab yi doon doxal sëriñ yi signé politiciens yi signé muy wéy ba tey muy wéy ba léegi benn ñi ko fi ñemee weddi ci sëriñ yi bariwul loolu la wéy ba léegi kat muy en 1958 bi dekoon di ñëw fii pour référendum bu ma juumul du 58 xoolal li ma lay wax nga dem ci archives yi sëriñ si signé woon seen bàyyi signé woon procès bi yëpp wala seen maam ya ñoo teelu woon dégool xoolal indépendance ni mu amee solo ci réew ak ci askan dagg bu ñu njaam ñu moom suñ économie moom suñ gëm moom suñ diine organiser suñu réew dégool ñëw ne ñu jox leen seen indépendance ngeen nekki gor wala ngeen des ci français nekk jàmm sëriñ sëpp si ñëw ne bëgguñu indépendance dañoo bëgg a des ci France nekk jàmm trahison la ci askan wi neexul mais moo am parce que dañuy suñu woon wéy mooy nañ de continuer di nekk jàmm tubaab bi ku fa teewoon rek loolu nga signé dañ fa doon xuloo sax kii naan maay gën a jege dégool kii naan maa koy gën a jege loolu nag mooy dox ba léegi